tubaab yi day laal nañ laalaakee termine yéene kaay ne Ndakaaru njaay jël Jóob ba njaareem kay mer lool la ñu def waaw mer lool ma ne la ab manifestation ngoo xam ne day journalu tubaab bi du Jeune Afrique lañ ko daal di kontaglé ma ne la ay junni kon ci ay taalibe jógee nañu kon ci jumaa Masaalikul Jinaan kay di naqaru nag waaw jëf ji nga xam ne kon moom la ñu def jëmu ju tedd ji di Xaadimu Rasuul Allahu akbar mi taxawal kon yoonu muridisme gi lée ma ne la ay junni laa lay wax ni ci ay taalibe day riir nañ kon wutali place de l'Obélisque kay di jàng nag ay xasida di màggal ko tedd gi di Xaadimu Rasuul waaw maamu Serigne Abdou Karim Mbacké ma ne la Serigne Mbacké yu fay kon moo jiite woon marche boobee yéeni kaa gi ne xalif général Tidiane yi day waaw ak askanu Tidiane gi jaare ko nag si seen porte parole bi la di Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine naqarlu nañu bu baax a baax jëf ji nga xam ne nag moom la journal Jeune Afrique mi la def kon Serigne Touba daa bar askanu murid nekk ca diwaanu Njaareem ga ci tribune yéeni kaay ñoom daal nee nañu Jeune Afrique ci boppam kon lañ bëgg ñu tere ko ci réew mi la bu ko fi kenn dugalati di ko fi jaay laa la wax ma ne la professeur Moustapha Samb ci regard yéeni kaay nee na waxtu yu jot na de ngir nag attaqué bi nga xam ne kon ñu ngi koy attaqué ni la suñuy royukaay ñu dakkal ko bu dee journaliste Jeune Afrique yooyee danoo bëgg a dooleel wàllum góor jigéen loolu seen problème la waaye lillahi wa rasulihi nañ ñu bàyyil kii nga xam ne ñun moom la ñu am suñu ko tedd ki le te moo koy nekki fii ak fee ñu koy tiitaroo di suñu fierté moom Xaadimu Rasul Allahu akbar umma islamique bi di ko tiitaroo jullit yi ci adduna bi di ko tiitaroo yéeni kaa gi ne baalu bi nga xam ne kon waa Jeune Afrique ñu ngi koy baalu ni la day ma ne la baalu naafeq la Allahu akbar la ilaha illallah laas ne ma ne la Jeune Afrique day waaw lu ñu ko yeggul amul laa la wax ma ne la politiciens yi nga xam ne kon nañ faa teewoon day dañ leen la doo leen fi wax évidence yéeni kaay ne ku di laajal Mbaye Ndiaye ak Mor Ngom bu APR dañ leen faa yuuxoo ba maari digaali Idrissa Seck day lañ fa doon tagg waaw di ko fa tàccu yi te ca ña nga xam ne ñoom ñoo doon marche noo ne daa mel ni dañoo mere lool nguuru Macky Sall gi la populaire ne Baye Fall yi day waaw xamal nañ Wally Seck lu leer ku bokk ci Seera Fall di ko tiitaroo yéen ñi daal doo ko def déedéet Wally Seck ci tribune yéeni kaay ne man dee kenn mënta jaar ci man ngir wax lu waxul kii di Serigne Touba jamais doomu Thione Seck ba ca boppam kon saak bi nga xam ne moo war a riir ma xotti na ko ca digg ba laa la wax nee na saak moom amatul déedéet ba noppi nag daal dinay jégalu kon Sénégal gépp Omar Faye leeral askan wi ne nguur gi ci boppam laa la wax nguur gi ci boppam waaw ñoo waratul jox benn publicité laa lay wax ni Jeune Afrique Cheikhouna Mbacké Lota mere na lool président Macky Sall ndaxte surtout Serigne Sidi Makhtar Mbacké moom sëñ Cheikhouna Lota nee na président Macky Sall ci boppam daa waroon a yëngu ci marché bi waaye tamit daa waroon a teew waaw kay waaye daa waroon teew parce que gis nga keroog ba ñoo attaqué Charlie Hebdo Macky Sall ca Touba ca boppam kon la jóge réer wu télé France ke dem di jàppale tubaab yi laa lay wax ni ca marché ba kon kay marché bi ñu doon defaral tey ku tedd kii jëmm ji toll ni Serigne Touba Xaadimu Rasul waaw mais Macky Sall gën a gàtt mais waroon naa def dara la mu defaloon waa Charlie Hebdo waroon na koo defaral Serigne Touba Serigne Cheikhouna Mbacké Lota ko wax di sëtu Serigne Sidi Makhtar Mbacké Balaye sa Serigne Modou Kara ci évidence yéeni kaay nee na dal rek na ndaw yi ànd ak dal ndaxte ci ay fan yu néew waaw danaa yéggi kon askan wi turu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw coow lii Allahu akbar ca jamono jooje politiciens yaa ngay préparé élection présidentielle ya regard yéeni kaay ne Khalifa Sall day pare na ca combat ba de maa ko wax Khalifa nee na yàlla kese moo ko mën a tere mu doon kon ab candidat ngir jàkkaarloo ak président Macky Sall ñëw grand place ne Khalifa Sall candidat au parti socialiste Cheikh Seck député PS nee na Dakar du PS Dakar kese du PS Barthélémy Dias ne Khalifa Sall bëgg bëre bañ bëre mooy doon candidat au parti socialiste ci département wu Dakar Idrissa Diallo ne dama ne Khalifa Sall amul choix amul sañ-sañ du droit trahir kon sénégalais laa lay wax nii te heureusement Khalifa Sall xam na loolu sax Idrissa Diallo ne dama ne bu nekkulee candidat moom Khalifa Sall na ko leer ne kon yàq na carrière politique am lu jëm na ci wàllum Ousmane Tanor Dieng man Idrissa Diallo daal la may wax mooy dégg naa Tanor Dieng ci RFM mu naan Macky Sall li yëglee di ko tagg naan Macky moo liggéey li yëglee ñang patiti patata dama ne looloo tax ma naan lii complot la laa lay wax nii contre intérêt wu parti socialiste maire Dalifort yamu ca ndaxte nee na xoolal leen ma Tanor Dieng rek lu Macky Sall mbalax mu daal di koy tulli lu Macky wax mu répété ko wax ko évidence yéene kay ne week-end bi ca Louga day safoon na politique lool ak essor finalu Moustapha Diop ma ne la Moustapha Diop kon ca la attaqué Malick Gakou daal di jël nag ay militant Mbengue Ndiaye ministre Moustapha Diop ne Malick Gakou dégg naa tey daa waroon ñëw ci diwaanu Louga gii xam na lan moo tax mu daw dama ne man Malick Gakou bu ma ko fekkoon ca Guédiawaye gañe ko laa la wax Moustapha Diop ne waaw ay jigéen yu nekk ca Guédiawaye ci tribune yéene kay nee nañ Moustapha Diop waaw moom lañ bëgg mu nekk ministre de la femme yaa juum wala maa juum Doudou Wade ci Sud Quotidien ne génnee bi nga xam ne génnee nañ ko Oumar Sarr ci kaso bi waaw mais liggéey la bu opposition bi ak PDS daal di kon liggéey te gis ngeen ne xeex boobee waaw day continuer ba li groupe de travail yu Nations Unies wax loolee mën a nekk maanaam Karim Wade teg loxo bi nga xam ne dañ koo teg loxo ni le waaw mbirum jaay doole la c'est de l'arbitraire te dinañ xeex ba Karim Wade kon génn ci kaso bi Papa Diop boo ko gis-gis ci libération yi ne kay ne Macky Sall dul jëmale réew mi fenn laa la wax Sénégal a ngi nii di dellu ginnaaw ni ginnaaw bu yeboo nit ñi gërëm Ablaye Wade ak fukki at ak ñaaram yi nga xam ne kon moom la fi def li feeñ yëpp Ablaye ko liggéey waa parti socialiste ngi lay wax rek mbel bavard te ñeent fukki atu yàlla defuñu fi dara ba dara booloo jeex laa lay wax nii ci biir réew mi lée Papa Diop yemu ca ndaxte nee na xool leen ma centre Abdou Diouf Diamniadio bee pertement biir la Macky Sall ci boppam
moom toog na ba juróom benn weer doog a nangu ne xaalis bañ fa def yow pertement la laa la wax man Papa Diop maa ko wax njiital boo ko gis-gis ne xaalis bi nga xam ne kon moom lañ def ci centre Diamniadio googee waaw mais mënoon nañ koo def ay piste ay forage ay tali ak yeneen Macky yorul xam-xam bu jiite réew mi laa la wax fenn la dul yóbbu réew Lamine Ngom jàngalekatu APR ca Thiès ci évidence yéene kay nee na gis nga Thiès gii à part Siré Dia directeur général bos waaw du ministre du directeur général laa la wax société amaluñu njariñ APR dara Mamadou Kassé APR conseil technique du président de la république ci tribune yéene kay ne gis nga xuloo yi am ci biir parti bi nii waaw ma ne moo dugal parti bi ci ay détails laa la wax yéene kay gi ne directeur u ENA Cheikh Awa Balla Fall waaw responsable APR ca Guédiawaye ge yëkkati na slogan travailler pour garantir la victoire TGV Cheikh Awa Balla Fall day ndajama ca Guédiawaye Sénégal la fa daje maa la ko wax Sud Quotidien ne pétrole ak gaz bi nga xam ne moom lañ gis ci Sénégal gi waaw Birahim Seck forum civil day nee na attention de xel mu dey la ca am de ne mbir mi dil diggante Macky Sall ak rakam ji di Alioune Sall parce que ñëpp xam nañ ne Alioune Sall kon moo jiitoon Petrotim waaw te Petrotim kat daa laale woon ak Cosmos énergie gi ñu naan ñoo gis gaz bi ak pétrole bi ak xaw ma lan dem naa ca lamb jë tribune sox ne cay drapeau Malick Thiandoum waa déem ne jaay pour mobiliser maa la ko wax Zarko gën naa dugal bàcc seras daan na ko daan wa amul genn werante Moussa Ndoye daa toroxal Tonnerre moom da koo humilier njëkk a dóor muy daw plaqué Tonnerre ba mooy Moussa Ndoye yëg te kawam daan ko alaaji Moussa Ndoye de dama ko doon jéem a xeeb waaye loxoom bee bu ma dóoree kurpeñ ci gémmiñ rek alaaji keroog laay gëj a wax moo tax ma naan la alaaji tëjal